bismillah ma ñëw ci garab gi nga xam ne ba tey mooy xottu butéel mooy garab bi nag yoon bi ma ciy wax ni yoonu cuuraay la yéen ñi nga xam ne da ngeen di commerce wala ngeen di xëj dugg ci loo xam ne da ngeen caa bëgg a bayre ngir mbooloo di leen ñëwal wala nga nekk ci barab boo xamante ne entreprise la nga bañ mu umu maanaam dox ba mu yàgg mu taxaw ngir làmmiñ taxawal ko wala wax taxawal ko wala cata xeet yu demee ko noonu wala ñu gémmiñu la utal xotti butéel yii xob bu nekk nga bind ci bismillahi rahmani rahim téeméeri xob bu nekk nga bind ci bismillahi rahmani rahim nga sàjj ko ba mokk nga dëbb ko ba mokk mu nekk sunguf nga dëbb ataaya maanaam sungufu ataaya ngay ataaya bi ñuy wargaa nga dëbb ko ba mokk nga boole ko ak moom jël cuuraay libaan en même temps nga jaxase ko ci biir moom it da nga koy dëbb ba mokk nga boole ko ci lii nga def ko sa verre garder ko sa cuuraay barab boo ko def loo fay jaay dina jar dana maanaam barab ba dana ubbeeku dana am bayre tayit bu dee cliente rek ngay wut suñu borom subhanahu wa taala dana la ko jox tayit yàlla dana musal barab boobu du umu maanaam barab bu dox ba mu yàgg jékki-jékki am bërëg ba mu yàgg jékki rek mu daat taxaw yàlla mën na ko musal ci barab téeméeri xob bu dee bismillah rahmaan rahim ataay nga koy booleel ak libaa nga dëbb ko ba mook nga def ko cuuraay di ko suur ci barab bi lu baax la même doomu aadama bi tamit bu ko bëggee suuroo mën na koo suuroo ngir bu bay bëgg bay wala muy jaay wër di ambulant wala xëy di demee ko noonu en tout cas lu baax la ci wàllu ubbeeku moom garab bi nga xam ne moo di garabu xotti bi teen asalaamaaleykum wa rahmatullah